benn waay def ma ne lan nga xam ci problème mu patron de presse yi ma ne ko sant yàlla sant yàlla sant yàlla sant yàlla salaamaaleykum Sénégal am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay aji merci beaucoup di ñaan ngeen partager abonner aimer et surtout di commentaire loolu bokk na ci li ñuy dooleel et bu ma nee sant yàlla ci lii nga xam ne mooy problème organe de presse maison de presse yi patron de presse yi ñu am nekkul ne damay sant yàlla parce que dañoo am ay problème parce que nit moom doo ko yéene ay problème yu nekk problème nga ci sant yàlla wala ay difficulté d'autant plus que ce sont des maisons de presse yoo xam ne doomi réew yi ñoo ko moom di ci liggéeyloo doomi sénégalais yi donc loolu lu ñu mën a leen ñaanal pour ñu génn ci seeni difficulté dañ koy def bon li may sant yàlla mooy que ne finalement ñoom muy la seule frange de cette population bi yëgul woon problème mu réew mi ak problème yu si Macky Sall yëg ñoo ñuy xamal ne Macky Sall ay problème kese la leen tegoon te moom la ñuy nekk di ko exprimer en ce moment situation bu nekk mu nekk situation bi nga xam day souligner benn contradiction dans l'attitude de la presse sénégalaise parce que mënuñu leen toog daan ñu xamal ne réew mi tout va bien le réew mi mi ngi marché tout va bien alors vous venez de nous dire que ne doxul Maïmouna Ndour Faye ak conférence de presse bi mu woote woon boo xoolee ni mu ko déchiffré ni mu doon waxee nga xam ne ñii seeni problème yàgg na ça date de longtemps amatuñ dara on a que des miettes survivre ñu dëkk bi nangam ce qu'on nous donne ce sont des c'est des miettes maanaam wax yoo xam ne si da nga leen di sax yërëm à la fin c'est ça c'est pourquoi je me dis qu'il y avait une contradiction ci attitude bi nga xam ne moom ngeen amee woon ci problème bi ñu amee Sénégal lorsque le président Macky Sall était au pouvoir ñenn ñi ñun bokk Sénégal yi dañoo remarqué woon que la presse semblait parfois réticente et pas parfois sax toujours réticente à aborder ouvertement suñu ay difficultés yi nga xam ne ñun citoyens yi ñoom lañ am jafe-jafe yi et vraiment cette retenue man dama koy gisee comme benn manque de liberté wala indépendance ou peut-être comme une autocensure par crainte de représailles ou pour préserver yenn faveur yi yenn relations yi wala pour xalamal yenn politiciens yi donc ñun dañoo nekk ay boroomi xelit di observer li ngeen di def et là maintenant que le régime a changé le fait que juste ngeen génn commencer exprimer vous seen ay problèmes ba dem ba ci demander état pour mu dawal compréhension soutenir leen dafay nekk mën nañ ko interpréter comme lu wuute ak la ngeen nekkoon ca looloo am cela peut être vu comme une forme de pragmatisme où les médias cherchent à assurer leur survie dans un nouvel environnement politique en tout cas et c'est ça qui est la réalité même ñun les Sénégalais dañuy nekk en ce moment di chercher à renaître te yéen tamit da ngeen nekk ñun bi ñu doon chercher à survivre vous n'étiez pas là maintenant ñun on est trop en avance ci yéen parce que ñun on cherche à renaître yéen vous cherchez à survivre à quoi au problème de Macky Sall parce que yéex ngeen ko gëm wala gëmoon ngeen ko naa fekk moo taxoon tegu leen ko woon xeex ko ñun nag xeex nañ ko ba romb loolu ñu ngi nag maintenant ci moment wu renaissance pendant que vous êtes ci moment wu survie c'est ça donc li ngeen waroon defu leen ko vous n'avez pas joué pleinement votre rôle critique de quatrième pouvoir en étant suffisamment indépendant ngir défendre suñu ay intérêt ñun citoyens yi te loolu nag pour ñu baal leen ko lu jafe lay doon
c'est pourquoi fu ñu déggee seeni problème ñeneen Sénégal yi dañ koy sant yàlla ñu leen ci kaañoo ñii di wax naan añ cam ñi naan ñaw. Et là defuñu ko ngir yéene leen ay problème dañ koy def juste rek parce que da ngeen leen a jox raison da ngeen a jox raison sénégalais yi te que ne ñun li ñu yaakaaroon noonu la naam dañ doon diaboliser Macky Sall ak li mu fi bàyyi woon comme ay problème c'est enfin vrai ces problèmes existent et vous yéen seul pièce ci puzzle bi manqué woon pour jëmmal ne pour dëggal ne pour Macky Sall ay problème kese la indi réew mi secteur yépp benn secteur moo desoon muy presse bi mu manqué moo nekk pièce puzzle bi manqué woon te yéen a ngi wane ne instant yi mat na ah léegi nag gis nañ leen ngeen def maison journée sans presse ngeen def ko une semaine après ñuy doog a xam lan moo waraloon journée sans presse parce que Maïmouna Ndour Faye gis nañ ko mu def conférence de presse d'ailleurs conférence de presse boo xam ne gisuñu patron de presse yi te ñoom ñëpp wuyu ju woon ci journée sans presse ba te lii nii ñu koy waxee sax projection la xaw ma lan conséquence la journée conférence de presse conséquence de journée sans presse da nga ne bu ñu jógee dañuy def conférence de presse pour mën a xoolaat yan xaw ma nu ñu ko waxee ci sax directive la ñuy jël pour le combat xaw ma nangam ak ki nangam lan mooy problème bi ba mel na Maïmouna Ndour Faye lañ gis ak ki nekkoon feneen xaw ma nan seddab si waa presse bi kii wuñu man bi ngay def conférence de presse bi dugg naa ci plateforme YouTube yi ci bëri di xool ndax def nañ direct kenn deful direct c'est quoi le problème est-ce que gars yi dañoo trahir mafia bi wala wa axlam moi j'ai rien ah léegi nag li leer ba leer mooy ni ngeen di doxalee nii ñii ngeen nekkee pas yi ngeen nekk di ko teg mooy wane ne vraiment en fait ça donne l'impression que vous n'avez pas une identité bien définie en termes de mission et de responsabilité envers la population parce que tey nii ngeen di affiché kaboy dawal indo say ngeen mel ni suba ngeen mel ne tey ngeen ne problème amul ci réew mi ginnaaw suba ngeen ne ñoo fi ëppoon ni problème léegi nag pour regagner la confiance des Sénégalais ñun boobu pour ñu gëmaat leen il serait essentiel que ngeen montrer benn cohérence benn indépendance et tamit ngeen engagé wu à défendre les droits des citoyens indépendamment des dynamiques politiques mises en place parce que ni ngeen di doxee ak ni fi opposant yu bees yi opposition bi di doxee benn la donc on va vous considérer comme une opposition jusqu'à ce que ngeen engagé wu à défendre les intérêts des Sénégalais les droits des citoyens nekk ñu indépendant bañ a xalamal kii bañ a xalamal kii bañ a chaque jour rek ngeen di génn di dal sur une même personne tout le temps c'est la même chose vous tirez que sur Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre et les patriotes yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom jamais ngeen waxal leen lu baax jamais ngeen tirer sur ñi nga xam ne ñoom ñooy autoproclamé ou opposant en ce moment donc pour ñun ñu amaat respect bu ñu amoon ci yéen gëmoon sax dina amaat parce que vous êtes presque morte vous la presse sénégalaise donc li ma leen ko waxee rek cohérence indépendance engagé wu ci défendre les droits des citoyens et de tout le monde en xaw ma égalitairement xaw ma en égalité indépendamment ci nag mu bañ a am benn rapport ak politique ngeen bañ a dox ci politique loolu lañ leen di ñaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.